بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi azza wa jal julli ci yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam ñu ngi tàmbali sunu ñetteelu jotaay bi aju ci nafar bi ñuy nafar ak jéem a firi risaala bi nga xam ne cosaan bi muhaadara la woon mooy usul wa qawaid fi lmanhaj as-salafi bu Cheikh Ubayd al-Jabiri hafidahullah su ko defee kon ñu nekk ci bésu sabt muy samedi mu yemoo ak fii ci réew mi amaguma xibaar imma tey ñu ngi ci fanweer ci dil xijja ndax démb moo nekkoon séntu bu njëkk bi wala comme ni mu feeñee ci réew yu bare bare bari at mi tey la door awal muharram sanat 1444 atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent maanaam imma ñi ngi ci bés bi mujj ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett wala ñi ngi ci bés bi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent mu yemoo ak lii di 30 juillet 2022 ñu jeexaloon alqaidatu al ula nga xam ne mooy al intisaabu ila salafiya règle bu njëkk bi ñu jot a jàng mooy askanoo salafiya ginnaaw bu ñu xamee luy salafiya lan mooy atte askanoo salafiya ci gàttal ñu gisoon ne askanoo ko lu dagan la bal lu am cosaan la loo xam ne ki ko def dafa war ñu nangul ko bil ijmaa wal ittifaq lu tax parce que mazhabu salaf la yakunu illa xaqa mazhabu salaf man dëgg rek la nekk mazhabu salaf réer nekku ci bu ñu waxee nag mazhabu salaf réer nekku ci am na lu am solo lu jar a xam mooy la ñuy tuddee mazhabu salaf loolu bokkul ak al mawaqif al fardiya li afraadi salaf bokkul boo jëlee salaf benn saxaaba yi benn taabiina yi benn ku ne am na masala bu ñu la bàyyee mais la nga xam ne dafa nekk seen doxalin loolu la ñu tuddee seen mazhab fi l aqida fi l manhaj fi suluk fi l ibada loolu laa yakunu illa xaqa yonent bi alayhi salaam nee na laa tajtamiu ummati ala dalala sama xeet bii du dajee ci neen rawatina al ulamaau minhum borom xam-xam noonu lañ ko firee rawatina al ulamaau minhum rawatina al sadr al awal muy jullit ñu njëkk ñi kon la ñu tuddee seen mazhab mooy la nga xam ne ñoom ci lañ bokkoon nekk loolu bokkul ak ñu ne diw sàngam masalan dañ lay wax ne diw sàngam min as-salaf dafa rafetoon bi da doon muur kanamam buy génn mais loolu ijtihaadam la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko dàq foofu te muurul kanamam gi aywa loolu moo tax règle bi ñuy jàng ni deuxième bi dafay am solo trop alqaidatu thaniya yu'rafu ar-rijalu bil haqq wa la yu'rafu al-haqq bir rijal
yu'rafu ar-rijaalu bil haqqi wala yu'rafu al-haqqu bir rijaal mooy góor ñi dañ leen di xàmmee ci dëgg waaye duñu xàmmee dëgg ci góor ñi pour wax ne diw góor la maanaam kii day mi ngi ci diini ju set dañuy gis moom mu dëppoo ak dëgg mais nekkul ne parce que diw sàngam la moo wax lii wala moo def jëf lii kon loolu dëgg la déedéet alxaq laa yu'rafu bir rijaal wa innama ar-rijaalu yu'rafuuna bil haqq amul kenn ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne da nga nekk nattuwaayu dëgg yow kenn yow parce que baada nabi sallallahu alayhi wa sallam lam yajma' ash-shari'a ahadun min an-nas ginnaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ku yàlla may nga dagale sharia sa dënn bi amul bu amoon da ngay nekk ci maqaamam ginnaaw yonent bi alayhi salaam tam amul koo xam ne yow da nga am isma maanaam doo juum ci diina ji laa yujad bokk na ci lay woon ne kenn dagalewu sharia ci dënnam misaal bi tudd naa ko fi rek romb ba demee ci téere Cheikh Islam Taymiyya rahimahullah bu amaam solo bu mu tuddee rafu almalaam an aimati al a'lam mooy teggi tuuma ak yeddaange ci kàngamu xam-xamu diine ji ndax am na ñoo xam ne seen ñàkk xam ba ñu gisee ni imam sàngam ci ay may dafa juum ci masala sàngam daf leen yóbbee ñu xeeb ko am ñoo xam ne ñoom dañoo foog ni boroom xam-xam warta mën a juum am ñoo xam ne dañoo ëppal ñoom ba boroom xam-xam bi lu mu wax rek ñu fekk ko ci am ñoo xam ne dañoo foog ne yàlla daf ñoo may ñu jaamoo ko wuute boroom xam-xam yi li yëpp dara wéru ci ñenn ñi am problème bu fekkee li ngeen di wax dëgg la Malik ci sunna la nekkoon Ahmad ci sunna la nekkoon al-Awzaa'i ci sunna la nekkoon lan moo tax kon ñu am ay wuute donc Cheikh Islam dafa bind téere boobu ngir wone lu waral ñu am ay wuute ak seen ngant ci wuute yooyu maanaam kenn du leen yet misaal bi ma joxoon te romb ko te moom la njëkk a tudd ndax ci Abu Bakr lay tàmbale da lay won ne la as-sahabatu rawatina al-xulafaa al-arbaa ala jalalati qadrihim uxida alayhim masail ak nañ toll am na ay masala yoo xam ne daf leen a rëcc yenn yi jàpp na leen seen dund am na ci yoo xam ne lañ ci jàppoon xilaafu sawaab la mu njëkk a tudd Abu Bakr as-Siddiq radiallahu anhu ci xilaafaam jigéen daf koo dikkal ne ko man dama am sët bu faatu man maamam laa nii laa ko jure ma bëggoon a xam lan laa am ci alal bi fi bàyyi Abu Bakar fi mu toog mu ne ko man xamaluma la cër ci téere yàlla bi xamaluma la cër ci sunna yonent bi alayhi salaatu wa salaam wa qad ahsana man intaha ila ma alim koo xam ne li nga xam nga wax def nga lu rafet foofu la xam-xam yéen mais xoolal moom xamoon na ne dajalewul sharia daf ne ko lakin amhilini may ma xata asala asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam may ma laaj saxaaba yonent bi alayhi salatu salaam te wax naa fii ne moom ak Omar rek la ñuy werante ko ëpp xam-xam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñim nar a laaj ñëpp daanaka mën a ëpp xam-xam mais xam na ni lii moom xamu ko waaye war na koo mën a laaj ñii dootu moo leen wax foofu mun xaar ma laaj àndandoo yonent bi alayhi salatu salaam ba mu demee laaj leen ay saxaaba yoo xam ne duunahu bi kathir fi l ilm dañ koo gën a suufe lool ci xam-xam ñu ne ko ahan kay laqad warasaha annabi sallallahu alayhi wa sallam as-sudus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko sudus moom aljadda mu dikk mu ne ko waaw xibaar nañ ma lii kon ba ci jamono boobu masala boobu bu ko rëcc la muy dalil ne dageewul sharia joxe na misaal ci Omar ibn Khattab ci wàllu diya maanaam nit ki bu daggoon baaraamu nit bii nga xam ne moo ci gën a tuuti wala bii nga xam ne moo ci gën a mag
ndax diye bi dafay wuute diggante baaraam yi ngir ni ñu toll ak booy xool nit loxoom aussi di nga xam ne am na baaraam yoo xam ne ñoo ëpp ñoom lay jëfandikoo tey boo doon téye tey dangay gis ne baaraam yi ñoo ëpp liggéey bi Omar ijtihaadam joxoon ko ne diye baaraam bii moo ëpp bii saxaaba yi xamal ko ne déedéet sunna yonent bi alayhi salaam mooy baaraam yi yëpp a yem diye baaraam yëpp ñoo yem amul benn boo ëppale moromam bu fekkante ne ñaar ñii nga xam ne borom xam-xamee bil ijmaa dëppoo nañ ne ñoo ëpp xam-xam ci xeet bi ginnaaw yonent bi alayhi salaam mu des nag ñoom ñaar ku ci ëpp xam-xam ñoom ci seen bopp am na ay masala yu mel nii yu leen rëcc kon ku dul ñoom taxul ñuy wax am si la yu bari la Cheikh Islam joxe ci ñoom alxulafa balaa muy ñëw ci yeneen borom xam-xam yi dina woon nag ne borom xam-xam yenn saa yi am xadis bu wér boo xam ne xamu ko yenn saa yi xadis boobu noonu dafay wér mais tariq ba mu wéree yegsiwul ci moom mat na xadis bi tariq bi mu yegsee ci moom wérul kon mënu ko jàpp yenn saa yi tariq bi wér yegsi ci moom waaye moom gisul yeneen i nusuus yoo xam ne day dimbali nit ki pour dégg xadis bi dégg-déggam day des ila axiril asbaab ak yeneen i sabab yoo xam ne boo ko toppee mooy waral li juddu ci xilaafaat bayna al ulama ci al fiqhiyaat nag parce que ñoom wuutewuñu ci pas-paseeg usul yi loolu moo jur ndongo alimam Malik rahimahullah axadu alayhi 70 masala xaalafa malikun fiha an nassa juróom-ñaar fukki masala yoo xam ne la sax ci texte imam Malik dafa wuute ak moom ndax bànneexu bakkan la wakalla abadan benn ci asbaab yi ñu tudd moo waral mu wuute ak texte boobu kon bu ñu xamee loolu almalaamu yurfa anhu yeddaa ngi day teggee ko ci kawam laa yulaam kenn du ko yedd donc Cheikh Islam téere boobu téere bu am solo la boo xam ne day jàngal ndongo bi mu xam ne maanaam asbaabu al xilaaf ci masailu al fiq wal ijtihaad dafa bari te nekk loo xam ne dafa war a jur ñu ngantal borom xam-xam yi ak ndongo yi jamono bi nga xam ne am na xilaaf ci loolu su ko defee loolu dafay jur lan tam ñu dem jàngi aadaabul xilaaf mooy jamono bi nga xam ne fii nga toll ci sa gëstu ci masala bi fii laa ci toll ñu am teggin boo xam ne moom lañ koy gëstu suñu diggante ma baamtuwaat nag ni loolu ca salafu saalix loolu laalul pas-pas laalul usul yi foofee dañ ci dëppoo kon nattuwaay bi dëgg mooy ñu xam ana lan moo sax ci alquran ana lan moo sax ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñ ko xamee ñu xool góor ñi ku dëppoo ak loolu kooku mooy góor bi maanaa góor ci diine ku wuuteeg loolu kooku du góor ci diine dëgg mooy tax ñu xàmmee góor ñi ci diine waaye du benn góor ci diine mooy nattuwaay dëgg ci diine dafa naa misaal yi ñuy joxe doy na sëkk pour nit xam ne ginnaaw alxulafa al arbaa keneen bu mu fee nekk nattuwaay ci diine ji mënul nekk te bu jataay bi yaatu woon mënees naa jël ñu bari ci biir saxaaba yi wone misaal yu mel ni yi nga tudd ne wàcc ñëw ci attaabiin wàcc ñëw ci al aimatu arbaa Malik laa ci joxe misaal ka namuusaj pour exemple mais mënees naa joxe misaal ci ñeneen ñett ñi def siiw ni moom ñu tuddal al aimatu arbaa kadalika joxe misaal ci al Buxaari joxe misaal ci Muslim ila axiri amul borom xam-xam illa wa qad faatahu shay'un min al ilmi amul ko am xam-xam loolu am na loo rëcc ci xam-xam ba li nga xam sax li nga xam am na ci loo xam ne des na leer keneen moo la ko gën a fekk moo la ko gën a leer moo tax Shaafi'i mu ne xoolal tarakna mawqifan
kunna alayhi 40 sana ñeen fukki at téye naa masala jàpp ne nii la ñeen fukki at ginnaaw ñeen fukki at ma xam ne leneen moo gën a wér ma bàyyi ko fii defe naa ñu néew ñoo fi am ñeen fukki at maanaam koo xam ne balaa ngay judd ba léegi ngi jàpp ne lii dëgg la mu dem téye ko 40 ans Ash-Shafi'i mu ne tabayyana lii anna as-sawab fi ghayri dhalik mu leer ma ne li gën a wér du lii ma bàyyi ko kon ñooñu ci lii lañ doon dox mooy lan alxaqu yumayyizu ar-rijal dëgg mooy ràññet la góor bi mais du benn góor mooy nattuwaay ci dëgg ñoom buñ gëmoo loolu ci seen bopp du ñu def ay tarajuat du ñu def ay tasdibaat corriger seeni position duñ ko def xoolal Malik toog na ci majlis di jàngale njàpp ba yegg ci raxas tànk ñu laaj ko ci dugal sa baaraam bi ci diggante baaraam yi baaraam sànqaleñ bi day mujj ak taxliil mu ne sunna ñëwu ci dafa génn ibn Wahb mu ne ko qad jaa fi dalika sunna an nabi sallallahu alayhi wa sallam sunna anka ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko xadis majlis bi ci topp Malik ñëw mu ne nit ñi li mu leen waxoon ci njàpp ci taxliil sax na keroog la tàmbali di taxliil ba ni mu génne àdduna donc ñii dañoo xamoon ne diine ji nattuwaay bi mooy dëgg mooy an nas wala ijma te ñu wax waxu Awzaa'i boobu noonu mooy ñun naduuru maa alkitaabi wa sunna xaytu daara texte yi fu mu wër fa la ñuy wëndeelu ñun waaw li ñu ci rëcc nag xamuñu ko moo tax ñu doon wax sax ni xam leen ni ñun la ñu rëcc te xamuñu ko sax loolu mooy suñu yéene ida sax alxadiisu fa huwa madhabi maa ngi doon wax unduru fi kitaabatina ndongo yi xool leen suñu bind de ma waafaqa fi alkitab wa sunna fa xudu bihi wa ma xaalafahuma fatrukuhu fa inna basharun nara al amra al yawma kaza thumma gadan narahu ala gayri dalik xool leen li ñuy wax ak li ñuy bind bu baax lu ci dëppoog alquran ak sunna loolu mooy suñu jubluwaay lu mu wuteeg moom bàyyi leen ko parce que ñun ay nit lañu dañuy gisee nii tey bu subaa ñu gisee ne ñii kon mënuñu woon mukk nekk ñoo xam ne li xew ci jamono jii mooy xew mooy réew mi tey boo fi waxoon diw sàngam am na lu mu réer ci sariya da ngay am problème wala déet dañoo jàpp ne moo sax ëpp xam-xam yonent bi alayhi salaam parce que ku toog naan la diw mokkal na alquran balaa yàlla di ko wàccee di ko jox jibril kon kooku moo raw yonent bi ci alquran kon waajooju sanadam ci alquran a'la min sanadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam musiba cheikh bi mu ne wa maana hadihi alqaida wa maana hadihi alqaidati maana qaida bi anna al insana yusafu bitamassuk doomu aadama bi dañ koy melal ne kii de ku téye ci sunna la wa annahu min ahli sunna ñu ne kii ci waa sunna la bokk wa annahu ala alxaq ñu ne kii mi ngi ci dëgg alladi lam tashubhu shaiba dëgg bi nga xam ne raxul lu amul tilim bu ko rax shaibatul bidaa tilimu bidaa raxul ci dëgg bi mu nekk wal xuraafa ak ay mbir yoo xam ne yeggul ci bidaa gaa waaye ay nen la ay pas-pas wala ay jëfin yoo xam ne tusamma xuraafaat moom la tubaab di wax ay superstition mbir yoo xam ne xëy na taxawul lu mel ni ñu ne la masalan xoromu guddi kenn du ko jaay xuraafa la loolu kenn du jaay xorom guddi loolu xuraafa la ida kaana ala alxaq nit ki kon dañ koy melal ne kii dafa téye ci sunna ci waa sunna la bokk kii mi ngi ci dëgg bi nga xam ne tilim dugg ci bu fekkante ne dëgg moom dafa nekk ci dëgg al alaamatu addallatu alayhi mandarga bi tegtale loolu man tahajahu min xaqin mooy soobu gi mu soobu ci dëgg jàpp gi mu jàpp ci dëgg fi aqwalihi wa amalihi ci ay waxam ak ci jëfam wa hada huwa alchatr al awal loolu mooy maana partie bi njëkk ci règle bi mooy yu'rafu rijalu bil xaq loolu mooy maanaam yu'rafu rijalu bil xaq mooy pour ñu ne waa ji de kii de góor la ci diine kii de nitu dëgg la
mooy day fekk ne dëgg bi sax ci diine moom lazimahu loolu la téye nekk ci su boobaa dañu wax kii moom mi ngi ci dëgg kii mi ngi ci dëgg kii dafa jàpp ci sunna kii ci wax sunna la bokk wala yu'rafu al-haqq bir rijal ñaareel partie bi nag mooy nekkul ne góor ñi ci ñoom la ñuy xamee dëgg déedéet wal maana la muy firi mooy annahu laysa mujarradu suluki rajul du caagin rek jëmmi diw sàngam soobu na ci bi qawlin ci benn wax am na benn wax boo xam ne da koy wax di ko diine woo aw fi'lin wala jëf boo xam ne da koy jëf di ko diine woo huwa dalalatun ala annahu musib loolu nekkul ne mooy wane ni moom dafa nekk ci sawab nekkul ne diw sàngam na tudd Malik ibn Anas na tudd Muhammad ibn Ismail al-Bukhari na tudd Ahmad al-Zahabi na tudd Ahmad ibn Hajar na tudd Muhammad ibn Abdul Wahhab na tudd Abdul Aziz ibn Baz na tudd Muhammad al-Albani na tudd Rabi' al-Madkhali na tudd Ubayd al-Jabiri bi bind lii yarhamukallah parce que wax na nangam rek ñu ne dëgg la te subhanallah yàlla ku yéeme la cheikh bi li muy jàngale nii dinañ gis léegi ci biir risaalam bii moom loo xam ne dañ koy corriger ci waxam risaala bi al albani rahimahullah doon wax mu ne dafa bokk ci kéemtaanu yàlla yi ak ci mbaaxam ak dimbali bu muy dimbali xeet bi mooy masala boo xam ne yenn saa yi du jafe mais yàlla day dogal borom xam-xam bu du werante ne borom xam-xam la tazillu aqdaamuhu fiha ay tànkam tarxis ci masala boobu mu ne ngir yàlla woon ñi ne ci ginnaawam ne kii du yonent kii du maasum nit la dafa manqué xam leen ne dajalewul xam-xam bi xam leen ne peegul lépp pour nit ñi toppee ko topp lam dalil kon mu ne nekkul mu jaradu nit ki am na wax bi mu téye di ko wax rek wala jëf joo xam ne da koy jëf rek loolu dilaala la wala dalaala la ci ne moom ala annahu musib que ne moom ci dëgg la nekk bal kama qaddamtu lakum comme ni ma ko jiitalee كما قدمت لكم الحكم على الأقوال والأعمال عند السلفيين كم نما جيتالي ne atte wax yi ak jëf yi ci salafiyun yi mooy indi seen tur bi nga xam ne mooy dañ leen askane salaf min as-salafiyun inda salafiyin inda ahli sunnati wal jamaa te ñoom ñooy ahli sunna wal jamaa ñoo ngi nekk ci sunna ñoo ngi dagee ci dëgg inda taifati al mansura ñoom ñooy mbooloo mi am dimbalul yàlla tabaraka wa taala inda ahli al hadith ñoom ñoo ngi yittewoo hadith ba pare topp ko inda al firqati naadiya ñoom ñooy kuréel gi mucc ndax ñoo des ci njub miizaanaani faqat nattuwaayu dëgg nattuwaayu wax ak jëf ci ñoom ñaar kese la an nas wala ijmaa an nas wala ijmaa texte alquran ak sunna wala ijmaa bu génnee ci ñaar yooyu nga xam ne ci lañ ko tabax baamtu naa ay yoon ne al ijmaau laa yakunu ijmaan saxiixan xata yakuna mabniyan ala an nusus ala alkitab wa sunna ijmaa moom sa wér bu fekkee dafa wuuteeg alquran ak sunna kon ci tënk li nga jàng ci règle bi mooy muy mbooloo muy benn nit moo xam nit ka dafa am xam-xam wala amul xam-xam moo xam nit ka ci julli ci démb yi la wala julli ñi di nekk ci al usur al wusta mooy siècle yi nekk ci diggante bi wala yi nekk ci al usur al mutaaxira ñi nekk ci jamono bu mujj bi sawaun kaanu min ahli al mashriq aw min ahli al maghrib ñu dëkk penk wala sow ku mu mënti doon ñu weex ñu ñuul kenn ci ñoom ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam du nattuwaay ci diine nattuwaayu moom lu mu wax rek ñu ne loolu la yàlla bindul ko mel noonu waaye ñoom ñëpp ginnaaw yonent bi alayhi salaam day na leen natt ci nas ak ijmaa bu seeni wax ak seeni jëf dëppoo ak moom ñoo ñooy góor ñi bu dee kenn la kooku mooy góor ci diine bu ñu wuteeg loolu juum nañu ci topp boobu juum nañ ci nekkuñ ci dëkk ak ku ñu mën ci doon jiitu woon na cheikh bi xamal ñu ne ahlu sunna ak ku mu mën ci doon boo juumee lu muy def sa njuumte dañ la koy dellu après ñu xool yow Ahmad après ñu xool lu gën a dëgër loolu aywa dañuy xool ay usulam
dañuy xool usul parce que fil asli ulama sunna dañuy ñoom ak ñum te tayef parce que nit doxuñ ci bànneexu bakkan hatta tullaabul ilm min as-salafiyin ku ci dox ci ñoom dëgg doxam bu juumee parce que dafa tarxi mais du bànneexu bakkan mbir mi dëgg mooy dañuy xool waa ñu juum nii lan mooy ay usul maanaam moom dëgg ci lan la tënku bu ñu xoolee gis ne ay cosaanam ci diine règle yi muy jëlee diineem yi muy doxee sunna la su boobaa ñu xam ne kii kat du ñu ànd ak moom ci lii de mais karaamam tuhfaw maanaam kenn du dal ci kawam di ko ñàkke teggin di ko jàll ay baat di wax ay wax yu dëggal ci moom déedéet bu nekkee xilaaf bi la safaan bi koo xam ne ay cosaanam bidaa la kooku yusanna'u alayhi wax du tàng la ñuy wax ak moom yu xaatabu bi zajr dañuy wax ak moom ci waxu gëdd cheikh mu ne ba mu des lan ba mu des sama gaay ba mu des bu fekkente ne loolu dafay jur fitna bu gën a rëy yàqute bi mu indi ba mu des bu fekkente ne bu ñu jëfandikoo yoon boobu day jur yàqute bu gën a rëy moom bi mu indi su boobaa dañuy def ak moom mu daaraat dañuy naxanteeg moom ci loo xam ne du mës a yegg nag ci mu daaxana du mës a yegg ci ñun ñu wàcc sunuy usul kon loolu mooy muhassal al qaida althania loolu mooy li ñuy tënk ci règle deuxième bi al qaidatu thalitha ñetteelu règle bi fi l xubbi wal bughd fi l xubbi wal bughd dafa ñëw ci bëgg ak bañ ci diine fa inna kathiran mimman yaddacuuna annahum duaatun ila allah mu ne ñu baree bari ci ñoo xam ne dañuy woote woo dañuy wax li feeg ne ñoom ay wootekat lañ ci yoonu yàlla yaxiifuun wa yajuruun fi maslaki alxubbi walbughd dangay gis ñu jàdd yoon wala ñu ëppal ci buntu bi nga xam ne mooy buntu bëgg ak bañ imma ñu def xayf wala ñu def jaww benn ñu yéesal jàdd woyofal wala ñu ëppal ba tooñ ci buntu bëgg ak bañ fa miciyaaru alxubbi walbughd inda haula nattuwaay bëgg ak bañ ci gaa yooyu mu ne wala nakun sarixina maakum xaaral sax ñu wax ju leer nañ bu ngeen di dégg ñul maanaam ñu leer ak seen ak yéen wa maa man tasilu ilayhi hadihi risala ak yéen mooy ñi toogoon ci kanam mu ne ak képp koo xam ne risala bi dina yegg ci moom mooy ñun ñi nekkuñu foofu bal alxub wal bughd indahum fi l ashxaas gis nga bu ma leen bëggee wax lu leer nañ ci gaa yu bari yoo xam ne dañuy askanoo diine naan ay wootekat lañ ay duaat lañ ila allah ñoo xam ne bëgg boo ñëwee ci buntu bëgg ak bañ imma dañuy yéesal wala ñu ëppal bu ma la bëggee wax li xew dëgg mooy ñoom seen bëgg ak seen bañ nekkul ngir yàlla de mais ci jëmm yi laa ji maanaam ci jëmm yi laa ji fii zawaat al ashxaas ci dëgg jëmm yi laa ji mooy lan diw dañ koy bëgg parce que lan moom mooy diw sunu mbooloo mi la bokk wala ñoo bokk askan wala moo indi tiwilu jàkka ji wala diw nag dañ koy bañ parce que moom bokkul sunu mbooloo mi parce que yii nii dafa dellu ci asxaas yi mooy ci jëmm yi ñoom la ñu natt seen bëgg ak seen bañ wa qad ajmaa ahlul xaq waxam ji nag moo nekk xata bu mag a mag wa qad ajmaa ahlul xaq mu ne waa dëgg dañoo dëppoo annahu la xubba li ahadin min albashar ci ne amul kenn ku ñuy bëgg ci doomu aadama yi li zaatihi di ko bëgg ngir jëmmam di kese siwa muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ku dul yonent bi alayhi salatu wassalam mu ne li annahu almuballigu an illah parce que mooy kiy jottali jële ci yàlla wa huwa maasumun fi ma yuballigu bihi an illahi azza wa jalla te ku mucc ayib la ku mucc ci njuumte la ci li muy jottali jëlee ko ci yàlla tabaraka wa taala ballaga albalaga almubin jottali na jottale gu leer bu mat sëkk lam yazid ala ma umira bi yokkul ci liñ ko sant
walam yunqis minhu wàññiwul ci liñ ko jox wa kadalika sairu nabiyina wal mursalina alayhim jamian salatu wassalam min ladun nuuhin ila muhammadin sallallahu alayhi wa sallam man naka noonu ay mbokk yonent am mboole seen ñoom ñëpp ñu ci des ñëpp mu julli ci ñoom depuis yonent yàlla nuux alayhi salaam ba muhammad ñii ñëpp kenn ci ñoom génnul lii mooy li la yàlla sant nga jottali ko moom nga jottali yokkoo ci wàññiwoo ci sa jottali mat na leer na wax boobu moom dëgg la amul benn mbir muskila bi mooy wax bi mu wax ne kenn rek la ñuy bëgg ngir jëmmam wax boobu mooy li nga xam ne njuumte am na ci su ko defee ñu jéem a toxal lenn ci waxu borom xam-xam yi ngir gën a leeral masala boobu qaala cheikh islam Taymiyya rahimahullah cheikh islam dafa wax ci al fatawa mujallad al ashir volume 10 page 607 page juróom-benn téeméer ak juróom-ñaar qaala bal laa yajuuzu an yuhabba shay'un min al mawjudati li zaatihi illa huwa subhanahu wa bihamdi daganul laa yajuuzu daganul am lenn lu ñuy bëgg ci mboolem li am mboolem li existé Allah azza wa jalla mawjud mu ne ku dul moom yàlla subhanahu wa taala moom mi sell yàlla kott la ñuy bëgg ci jëmmam fa kullu mahbubin fi laalami innama yajuzu an yuhabba li gayrihi la li zatihi lépp lu ñuy bëgg ci aalam bi dees koy bëgg ngir dara dees koy bëgg ngir keneen ku dul moom waaye faa ñu bëgg ko ngir jëmmam moom dina gën a leer insha allah wa rabbu taala yàlla mu kawe mi huwa alladi yuhab wa yajibu an yuhabba li nafsihi mooy ki nga xam ne dafa war moom ñu bëgg ko ngir jëmmam ji wa hada min maani ilahiyatihi lu daa bokk ci maana doon gi mu doon yàlla doon gi mu doon ki ñu war a jaamu moo tax mu ne law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata bu doon ne ci asamaan ak suuf am na fi beneen yàlla bu dul moom allahu tabaraka wa taala kon asamaan ak suuf dañuy yàqu law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata lu tax fa inna mahabbata shay'i li zatihi shirkun xata bii du xata bu ndaw bëgg mbir bëggoo ko ngir sabab mais da nga koo bëgg ngir moom mooy diw ngir jëmmam ji loolu shirk la fala yuhabbu li zatihi illa allah kenn rek la ñuy bëgg ci ngir jëmmam ji ku dul yàlla tabaraka wa taala fa inna zalika min xasaisi ilahiyatihi fa bokk ci li mu jagoo ci doon gi mu doon yàlla fala yastaxiqu dalika illa allah waxda loolu kenn moo ko yelloo mu yàlla kot wa kullu mahbubin siwaahu keneen ku ñuy bëgg ku dul moom in lam yuhab li ajlihi bu fekkee bëgguñu ko ngir yàlla aw lima yuhibbu li ajlihi wala parce que kooku daa bëgg lu yàlla bëgg fa mahabbatuhu fasida bëgg biñ ko bëgg bu yàqu la ak waxam la ca topp wax ji mel ni itam dina ko xaw a bamtu ci téere bu mag boobu di kitaabu al ubudiyya qaala al allaama ibn al qayyim rahimahullah fi al fawaid ibn al qayyim dafay wax ci fawaid page safha 183 103 ba'da 80 qaala wa laysa fi al wujudi ma yuhabbu li zatihi wa yuhmadu li zatihi illa huwa subhanahu ci li am li existé amul ci lenn lu ñuy bëgg ngir jëmmam ji kot ku dul yàlla tabaraka wa taala wa kullu ma yuhabbu siwaahu leneen lu ñuy bëgg te du moom fa in kaanat mahabbatuhu taabi'atun li mahabbatihi subhanahu bu dee bëgg biñ ko bëgg dafa topp bëgg yàlla tabaraka wa taala bi haythu yuhabbu li ajlihi ndax dañ ko bëgg ngir yàlla fa mahabbatuhu saxiixa kon bëgg boobu wér na wa illa bu dul loolu fa hiya mahabbatun baatila bu dul loolu bëgg bu neen la wa hada huwa xaqiqatu l ilahiyya loolu mooy dëgg-dëgg doon gi yàlla doon yàlla fa inna al ilaha al xaq
yàlla gi nga xam ne mooy yàlla dëgg huwa alladi yuhabbu li zaati kooku mooy ki ñuy bëgg ngir jëmmam dañ koy bëgg ngir jëmmam ngir ne borom bi tabaraka wa taala nekk gi mu nekk yàlla dafa am ku ko def kenn def ko la mu yor ci ay melokaan ay nuutul jalaali wal kamal melokaanu mat ak mag ak rafet daf ci am lenn loo xam ne dafa am ko sàkkal déedéet baaxe bi mu ñu baaxe ñun tafadduluhu alayna ci binduñu fi ahsani taqwim gën jaaraf tug bind defal ñu teraanga yu dul jeex yónni ci ay yonent wàcce ay téere jox ñu xéewal loolu dafa am ko ci jox benn ndigal dafa am yelloo bu ñu yelloo dara ci moom yàlla laysa li ahadin alayhi xaqun waajibun amul baynama jëlal yonent bi alayhi salaam yonent bi lu mu doon rek yàlla moo ko def wala déet lu mu doon rek yàlla moo ko def kon dañ koy bëgg ngir yàlla mais doon bi mu doon Muhammad ibn Abdillah jëmmi doom bi mu doon Muhammad doomu Abdillah ak Amin mais noonu rek la Abu Talib nekkee doomu diw ak diw wala déet kon yàlla moo tànn ci mbaaxam def ko li mu doon lu mu am ci ngëneel yàlla moo tax kon jëmmi Muhammad rek taxul ñu bëgg Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa innama yuhabbu fillah wa lillah li ajlillah nafsu say Ibn Qayyim waxaat na ci boo doxee ba yeggaat ci page 202 ci kitaabul fawaid ba léegi qaala wa taxta hada sirrun azimun min asraari tawxid li may wax ni mu ne am na sew-sew bu rëy bu nekk ci suuf ci sew-sewu tawxid wa huwa anna alqalba la yastaqirru wala yatma'innu wala yaskunu illa bil wusul ilayhi mu ne xolu jaam du dal mukk sax am quiétude lu dul bu fekkee xol bi dafa yëg boromam yegg ci moom wa kullu ma siwaahu lu dul yàlla nag mimma yuhabbu wa yuraadu wa muraadun li gayrihi keneen ku dul yàlla ku ñuy wut wala ñu koy bëgg ngeen wut gi ngir keneen moo tax mooy ngir yàlla bu dee yonent yi la ak nit ñu baax ñi da leen di bëgg da leen topp ngir yàlla wa laysa al muraad al mahbuba li daatihi illa waaxid amul koo xam ne moom jëmmam ji maanaam nekk bi mu nekk moom moo tax ñu war koo bëgg ku dul allah tabaraka wa taala ilayhi al muntaha fa lépp ci moom la teere wa yastaxilu an yakuna al muntaha ila ithnayni mu ne mbir yi mënta teere ci ñaar law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata bu fi amoon ñaar ñuy bëgg ngir seen jëmm adduna bi day yàqu noonu ko xam tam continuer Cheikh Mouhammad Aman al-Jami rahimahullah ba muy sharh salat al-usul qala min ma'rifati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam an tuhibbahu akthar mimma tuhibbu nafsak bokk na ci xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy da nga ko war a bëgg lu raw ni ngay bëggee sa jëmmi bopp wa ahlika wa malika lu raw ni ngay bëggee sa waa kër sa papa sa yaay sa doom sa soxna say frère say sœur ak sa alal alladi yuhabbu li zaatihi huwa allah laysa illa mu ne ki ñuy bëgg ngir jëmmam kenn kott la amul keneen walakin annabi sallallahu alayhi wa sallam yuhabbu lillah yonent bi dañ koy bëgg ngir yàlla li annahu rasulullahi abdullahi alladi istafaahu lirrisalati al amma ndaxte jaamu yàlla la yàlla def ko ndawam tànn ko jox ko message bi matale amma al mahabbatu zatiya amma bëgg boo xam ne jëmmi waa ji moo ko lal innama hiya lillahi wahdahu hada farqun daqiqun yajibu an ya'lamu tullabu al ilmi كل ما يحب دون الله إنما يحب لله ولكن الله يحب لذاته الذي يحب لذاته والله وحده ak koo xam ne mu continuer mu ne ndongo yi dafa war ñu xam lii dafa sew na mun dafa sew mais dafa war ñu xam ko ne kenn dong lañ fi bëgg ngir jëmmam muy allahu tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaam dañ koy bëgg ngir yàlla waaye duñ ko bëgg ngir jëmmam ji Cheikh Salih Al Cheikh moom mu sharh al aqida tahawiya mu indi ay wet yu bari yoo xam ne dafa aju ci mahabbatu nabi sallallahu alayhi wa sallam baada an dakara awjuh mahabbatu nabi sallallahu alayhi wa sallam awjuha mahabbatu nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal walakin ma aada kulli mu ne ànd ak lii ma wax ni yëpp nag
ci ne yonent bi bëgg ko lii da cee aju bëgg ko lii da cee aju bëgg masalan bëgg ko dafa da cee aju nga bëgg ko bëgg bu raw ngay bëggee ñëpp ku dul yàlla tabaraka wa taala bëgg ko da cee aju waxam bu ñëwee na jiitu waxu ñëpp ainsi de suite boo dundoon ak moom boo dundoon ak moom maanaam sa bakkan bi da nga koy jotee bakkanam moo tax saxaabi doon wax lan fidaaka bi abi wa ummi moo tax bu demoon maaraka saxaaba yi fu ñu yëg ne sakk ngi jëm ci moom dañuy daw joxe seen bopp parce que bëgg gi nga bëgg moo raw bëgg biñ bëgg seen bopp te maslaha mu nekk fi moo ëpp fu maslaha keneen ci ñoom nekk fi mu ne ànd ak lii yëpp nag walakin maa dalika kulli fa inna alqaidata inda ahli alilm min ahli sunna la règle li borom xam-xam yi dëppoo kon Cheikh Ubayd gafara allahu la li mu wax ne borom xam dañ ci dëppoo dafa juum li borom xam yi dëppoo mooy lii anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam mahabbatuhu laysa istiqlalan bëgg biñ koy bëgg du bëgg bu wéet comme ni ñu bëggee yàlla bëgg bu wéet bëgg boo xam ne amul condition yàlla bëgg ko force la mais yonent bi alayhi salaam dañ koo bëgg ngir yàlla moo ko tànn walakin li am kay mooy moom bëgg bi ñu koy bëgg tabaun li mahabbatillah day topp bëgg yàlla wa hada yuazimu sha'na nabiyina sallallahu alayhi wa sallam mu ne lii dafay màggal nag dawee bi mu am fa fi lxaqiqati man ta'ammala dalika xaqa ta'ammula fa innahu yuhibbuhu sallallahu alayhi wa sallam ku settantal li ñu gaaral ci lu aju ci bëgg ko da ngay gis ne ku am dayo bu màgg la fa yàlla loolu dëgg-dëgg day jur nga bëgg ko moom yonent bi alayhi salaam boo xoolee taraanga yi ko yàlla defal tànn bi ko yàlla tànn martaba bi ñu ko jox te jox ko keneen et cetera loolu dafay jur ñu bëgg ko bëgg ngir yàlla boo xam ne moo féete kaw leneen lu ñu bëgg ngir yàlla amma bëgg rek parce que mooy diw kooku allah azza wa jalla rek moom moo ko mérité la gayruhu kon gis nga Cheikh Ubayd moo ñu jàngaloon ne ko juum moo ñu ko jàngal moom moo ñu ko jàngal nga gis tamit xikma yàlla tabaraka wa taala borom xam-xam lu mu màgg lay tarxis te xoolal tarxis bi du bu ndaw mais maadaama ay usulam usulu sunna la lu doy waar laa lay wax lii de lii kañ la woon waxoon naa la lii kañ la woon ci tàmbali bi waxoon naa la ban at la amoon ku ko takk mooy at bi nga xam ne jotaay bi ci la amoon ku ko takk mel ni yaa ngi 1421 la jotaay bi am ñaata at la ren 22 ans jàpp 23 ans ba léegi ñi ngi muraaja cheikh bi ci masala bi ba léegi lam yatabayyan lahu annahu axta wax lu yéeme nee na moom dégg-dégg bi mu am ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatun man kunna fiihi wajada bihinna xalawatul iman an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mooy wane ne mais mafhum bi du loolu maanaam nga gën a bëgg yàlla ak yonent bi bëgg bu raw li ngay bëgg keneen est ce que loolu dafa bokk ci laazim bi ne bëgg yàlla ak bëgg yonent bi ñoo bokk nature du laazim ma ñëw ma ne jotaay bii de man ñaari lamiñ yi laa fi gën a bëgg est ce que loolu force la na ñaari lamiñ yi mu leen bëggee benn la du force du laazim ça fait 22 ans ñu koy muraaja ci masala bi ila an lam yatabayyan lahu annahu axta wari amaam marrat mu ne ay borom xam-xam lañu respecté na leen gis waaye moom jàpp na ne faham bi mu am beneen xataa day ñëw beneen muskila mooy lan mooy ittibaa salaf mooy masala la budda an takuna laka fiha salaf ala kullin lii day dëggal rek waxu Cheikh Albani bi mooy yàlla tabaraka wa taala moo bëgg a woon ñi fanatique ci moom ne kii du yonent nit la ak dayoom bu mag ak respect bi ko ahlu sunna amal ak ni mu yàggee ci jàngale kenn du werante juhud yi mu def ci tasaare salafiya waaye tomb bii nii da cee juum gafara allahu lana wa lahu wa xatama lahu bil husna kon muskila bi mooy loolu mooy yonent bi alayhi salaam
te am na leneen lu doy waar li nekk fii lu doy waar mooy dafa am nit ñoo xam ne dimbalewuñu yenn ci borom xam-xam yi lii maa ngi fàttaliku risaala bi takraar naa ko ay yoon ci di ko seq ay mbokk jamono bi nga xam ne am na ay tulaabu ilm yu gaaral cheikh bi kalaam yi ma lii sànq bokk na ci ñi ci gën a fës al akh Mawlud al Maghribi ku jege woon cheikh bi la am ci ñenn si ñoom bind ay maqalaat toxal kalaamu al ulama al qudama ci masala bi am ci ay ñoo xam ne ñu ci kër cheikh bi ay ndongoom lañu dañoo génn ñu bind ñu ne ci ak cheikh taraja man alhamdulillah yeneen yoon yi ma ko takraar fu ma toog ma ne lii nag xata la walakin alhamdulillah cheikh taraja bu dul woon lawlaa diqul maqam te incha allah dinaa ko def avant la usmiukum ma woon leen tasjilu cheikh bi ay at yu bëri ginnaaw bi gars yi waxee tarajo la xaala lam ataraja mooy lan moo waral gaa yoonu di def loolu pourquoi ngeen bëgg a wone rek ne fanatisme la loolu ahlu sunna xam nañ ni muy jëfante seeni borom xam-xam mais bëgg a défendre cheikh bi war loolu yóbbee ngay sos di wax lu amul te ñooñu ñu xam lañ law shi'tu la sammaytu wa amma fi sunna fa inna mi'yar al-hubbi wal-bughdi laysa fi al-ashkhas wax ji yaa ngi koy déggee kii wax ji mu la wax ne la bari na ñuy askanoo sunna naan ay du'aat lañ fekk dëgg seen bëgg ci jëmm yi la yam foofu nag la juumee ne kenn la ñu bëgg ci jëm ngir jëmmam mu yonent bi alayhi salaatu salaam kon li mu la bëgg a wax mooy ñooñu seen bëgg wérul parce que bëgg la boo xam ne shaxs moo ko la jëmm nit moo ko la mun amaa fi sunna boo ñëwee nag ci sunna dëgg-dëgg ñi ci nekk fa inna mi'yar al-hubbi wal bughdi laysa fi al-ashkhas foofu bëgg bi ñuy bëgg ak bañ nit ñi ajuwul ci seen jëmm déedéet bal huwa fi llahi subhanahu wa taala waaye kay dafay dellu ci bëgg leen wala bañ leen ngir yàlla tabaraka wa taala li mu wax nii nag mooy as-sawaab bi nga xam ne kenn génnu ci la nabiyyun mursal wala malakun muqarrab fa man dunahum min baabi awla ñépp ñu dul yàlla tabaraka wa taala bëgg bi leen di bëgg fillah leen bëgg ci yàlla tabaraka wa taala faqad saxat al axbaaru bi anna al xubba fillah mu ne wér na ci al axbaar bi maana al ahadith ne bëgg day nekk ci yàlla wal bughdu fillah bañ tam day nekk ci yàlla wal muwalaatu lëkkaloo ànd alliance féetewoo farandoo day nekk ci yàlla wal muaadaat noono féwal bañante day nekk fillah wal manu jox xañ nit ki boo koy xañ na nekk lillah na fekk dafa am loo xam ne yàlla tax nga xañ ko wal i'taa boo joxe tamit na nekk lillah ngir yàlla haadihi sittu sifaatin lii juróom benn melokaan la yoo xam ne man istakmalaha ku ko matal wantahajaha mu soobu ci di ko dund fi muamalatihi lil axarin ci jëflante bu mu jëflante ñeneen ñi istakmala ural iman kooku matal na buumu ngëm gi nga xam ne mooy buum gu dëgër gi li mu wax ni xadis la daf ko indi rek ala wajhi nasab yonente bi asalaam moo wax man ahaba fillah wa abgada fillah wa waala fillah wa aada fillah wa a'ta lillah wa manaa lillah faqad istakmala al iman xadis boobu moom la namm ci faqad saxat al axbaar sax na ci axbaar yi yonente bi alayhi salaam mu ne kon juróom benn jikko mi ngi nii yow jullit bi sa bëgg na nekk ngir yàlla bëgg ngir yàlla mooy lan la bëgg ngir yàlla mooy lan mooy doomu aadama bi imma day nekk kuy topp yàlla wala kuy mooy yàlla bu nekkee day topp yàlla na doon ku mu mën ci doon dafa war ci yow nga bëgg ko ci yëfam bu nekkee day mooy yàlla ak ku mu mën ci doon dafa war nga bañ ko ci jëfam doon loolu moo waral nit ñi après dañuy séddali ko nit ñi ak mbindaakoon yi bi si fa am dañuy séddali ko ay xaaj am na ci ñoom ñoo xam ne yuhabbuuna fillahi mahabbatan xaalisa da leen bëgg ci yàlla bëgg bu set wecc
wa humul anbiya wal malaika malaika yi ak yonent yi yàlla dafa leen defal isma ci diine seen mission ñooñu dañ leen di bëgg bëgg boo xam ne amul parcelle bu ñu leen di bañ amul moo am ñoo xam ne yegguñu foofu am nañ forcément ay njuumte lakin axtaahum seen njuumte dafa lap gariqat fi buxuuri xasanaatihim dafa lap ci seen géeju ay mbaax ñooñu mooy ulama yi wa kibaaru talabati al ilm wa saalihin ñi mel noonu si jullit ñi maanaam dafay mujj seen mbaax ba mu ëppee doole fuuf seen i njuumte lëng lool bëgg gi day ëpp ba daanaka nit du leen defal tamit yëg-yëgu bañ naa ko déedéet mais dina xew nag doo ànd ak moom ci lii mais fil xaqiqa du doon koy bañ mais bëgg bi yeggul ci maanaam set boo xam ne dafa set comme ñu njëkk ñi mu am nag ñoo xamante ni yuhabbuuna wa yubghaduun ñoo xam ne dafa am wet bu ñu leen di bëgg am bu ñu leen bañ loolu mooy saairu al muslimin al baqin ñi def ci jullit ñi te yegguñu ci martaba seen mbaax ëpp seen safaan maadaama ay jullit lañu kenn mu leen bañ bu mat sëkk abadan hatta al mubtadi bañ bi nag mooy fes wa illa am na nasib ci nekk suñu mbokk ci jullit bëgg ne innamal mu'minuuna ixwa képp ku nekk jullit doonte mubtadi nga maadaama moom génnul ci daayira islam fa huwa min ixwanina al muslimin lahu nasibun min al mahabba am na cër ci waaye bu fekkante ne bidaa ak lu bon lu mel ni musiciens yeeg ñu mel ni ñoom seen lu bon moo fës tamit ba noot seen lu baax ñun tamit suñu bañ bu ñu leen bañ mooy noot ba daanaka parcelle cofeel boobu duñ ko feeñal ko sax day am risque ci sànq keneen moom ñoo xam ne nag yubghaduuna bughdan tamman xaalisan muy alkafara bi shatta asnaaf yi muy yéefar yi ak seen yoon yi wuute ñooñu amul parcelle bu ñu leen di bëgg bi maanaam fillah fi ñu jàpp bu fillah amul parcelle bu ñu leen di bëgg fillah amaan na nit mën na leen bëgg mahabbatan tabiiya parce que ay mbokk deret lañ mën na bëgg benn cousin wala sax ay waajuram yu ko meññ fekk ay yéefar lañ bëgg leen en tant que ay nit wala ñoo bokk famille wala demee noonu mais mahabba fillah ñoom amul ci cër dañ leen di bañ bu mat sëkk lii mooy xaaju nit ñi ak jinne yi li ma wax ci nit ñi moom valable ci jinne yi xaaj li ma wax ci nit ñi moom valable ci jinne yi su ko defee kon ñu yemal a jotaay bi foofu hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala abdillahi wa rasuli muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain